لماذا يطاردونني؟ ويصنع النجمة. لماذا يطاردون؟ لطخ لأنهم يلقون اللوم ndax ñoom علي. yeddaange gi ci man lan ko teg لماذا؟ lan moo tax هل كان علي أن أموت معهم في ndax بدر؟ dafa waroon man ma deeyandoog ñoom ca أنا Badar ما نجوت بنفسي man يا dem هند. mu ngir muccal sama bopp بل damaa demoon أنقذت ngir أموال waggar alal قريش. yi Quraysh. doy na كفى أخرج doy na عني. génn leen كفى نباحا. dem leen jàmbat bi doy na. هل أحتاج إلى من يذكرني soxla ma fu ma fàttali sama baay أخي sama rak عمي. wala sama nijaay. أحتاج lu tax إلى ñu من bëgg maa يذكرني fàttali sama أبي baay أخي عمي. sama rak ak sama nijaay. محمد. lii lépp ak Muhammad. علي. Alioune. حمزة. Hamza. حمزة. Hamza. بأظافري يا حمزة. ak sama weyi Hamza. بأظافري يا قاطع الرقاب. yow reykatu nit bi سأقطعك. dinaa la daggate. حمزة. Hamza. حمزة. Hamza. سأصيدك يا صائد الأسود. dinaa la rëbb yow rëbbkatu gaynde bi. عندما تموت te boo dee سأمزقك dinaa la fees يا قاتل أبي. yow mi rey sama baay. سأمزقك dinaa la fees يا قاتل yow أبي. mi rey sama mbokk. سأمزقك dinaa la fees يا قاتل yow عمي. mi rey sama nijaay. عندما تموت te boo deewee سأشرب من دمك. dinaa naan sa deret. سأشرب من dinaa naan sa deret. العويل يا هند. bàyyil njàmbat mi يعني Hind العويل. bàyyil ليس njàmbat mi عندنا وقت ñun fi mu ne للنواح. amuñu waxtu bu هذه ñu المرة bii yoon سندعو danaa woo mag خلفاءنا ñëpp ونعد لمحمد kilifa yëpp dana Jaysh delluwaat la ci yuqal. Mohammed ak quartier goo xamante ni bii dootu ko waxati mukk Hamza. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
أهذه يثرب؟ ndax fii mooy Médine هل خلت من أهلها؟ ana ñi fi dëkk بوسع أي امرئ أن يمد يده لما ku mu يشاء. neex mën nga fay ñëw jël lu la neex هل هو دينهم؟ ndegam lii mooy seen diine ju yees لا أحد يحرس fi amul الدفاع. kenn ku fi wat إن الله يحرسها. yàlla moo koy sàmm. من أين أنت؟ waaw foo jógee sax yow. من اليمن. Yemen هل مررت بمكة؟ ndax romb nga Makka. كانت في طريقي. sama yoon la bokkoon هل مكثت بها؟ yàgg nga fa. نعم. waaw حتى تستريح جمالي. samay gileem noppaluwaale في مكة تستريح الجمال أكثر من أي مكان foofu في la gileem الدنيا. gën a mën a noppaloo ko feneen وما أخبار الصحراء؟ waa loo dégg ci désert bi nag. لا تسركم. doy na waar lool ñu يتجمعون. ngay dajaloo waat de كل شاب يستطيع ay حمل ndaw yu السيف toll si yor يتجه jaasi إلى ñu مكة. ngay dox jëm Makka قواتنا تكبر. fii la sunu mbooloo di matee. لا تستهن bu بهم. leen leen xeeb إنهم يستجمعون شجاعة. seen jàmbar ya la ñuy dajale لمكة يقرعون ñu الطبول. ngay في bàkki كل tabala بيت. si kër goo dugg ci Makka لم يأتي خالد. xanaa Xaalid bu ñëw اطمئني. bul jaaxle غدا يكون أول فارس xanaa يعمل xamoo النظام moom mooy والتجمعات. njiital gawar yi. استمروا. bu leen taxaw عبد حبشي kii ab jaam la bu dëkk Éthiopie. اسمه وحشي. ba nu mu tudd Wahshi. اسمه turam bi مثل. bokk na ci melo yi.